bismillahi rahmani rahim ci xasida yi rek man mën a xam sëriñ ci xasida yi rek seen ko mën a bëgg أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما باتاي ñi ñëw ci bindu tafsir bi suratu Ali Imran laaya juróom fukk ak ñaar mu mel ne fii ñu tolloon temb ñu ki démb ak barki démb yëpp borom bi subhaanahu wa taala dafay waxtaan ci xistab Iisa ibnu Maryam alayhi salaam ci aay yi jiitoon tudd na ca bégal gi bégal sayyidatuna Maryam alayha salaam ci juddug sayyidina Iisa mu wëlbatiku nag tudd mu'jizaat yi nga xamante ni maanaam kimtaan yi nga xamante ni defal na ko sayyidina Iisa alayhi salaam te benn bu ci ne nekk aw lay wu leer naññ wuy tekkale dëggu ko yónnenteem ànd ak nag li ko suñu borom di jox ay mu'jizaat yu bari yuy tegtale dëggu ko yónnenteem ñu bari ci waa bani Israël ñoom gëmuñu sayyidina Iisa alayhi salaam ba far sax leen ci yahuud yi dogu ci ray ko waaye suñu boroom nag daat koy musal ci seenu ay yëkkati ko jëme ko ci kaw asmaan moom la borom bi subhaanahu wa taala day wax ni falamma axassa ba nga xamee ne xam na xam nga baatu axassa mooy yëg nag lu ñu defee la benn ci juróomi barab yi maanaam ci gis wala dégg wala xeñtu wala làmb albasaru wal massu wa zawqu muy mos wala samxu wala summ maanaam benn ci juróom yooyu ci la ne amee ak yëg waaye gis nga ne kufru moom mbirum maanaa la nekkul lu ñu yëg moo tax fa dama axassa dañ koy firee ba nga xamee ne xam na xiisa lu mu xam minhum ci ñoom waa bani Israël al kufra weddi ga bi nga xamee ne Iisa xam na ni yahuud yi kat dañoo sëgg rek ci seenu kufru sax ci seenu réer te seen bëgg-bëgg mooy ñu faagaagal ko moom Seydina Iisa alayhi salaam ba mu yëgee loolu de ba mu xamee loolu de xaala mu wax ca la wax ni man ansaariya ñan ñooy way dimbali sama ilallaahi jëm ci diina yàlla ji ñan ñoo may dimbali ci woote gi may woote jëme ci yàlla xaala wax na alxawaariyuun xawaariyoona yi xawaariyoon mooy ñi àndoon ak moom gëm ko te sellal seenu ngëm ñooñu ne tudde alxawaariyoon ñoom day ñu ne nax nu ñun ansaarullahi ñooy dimbali diine yàlla ji ndax aman naa gëm nan billaahi ci yàlla wasxad seedeel bi an naa ci naka ñun muslimoon a way womatulan nee na xawaariyoon yi daan ne ñun kat ñoo lay dimbali ci daxwa gi ngay def jëmee ci yàlla ñoo lay dimbali ci diine yàlla ji kon nag gëm nan ni suñu borom mooy buur bi wéet bi nga xamante ni kenn nuruwu ko ci ak melo te mooy jëfe coobereem di borom kàttan waaye ñoo ngi lay seedaloo ni ñun dey danan wommatu ci sa yónnente yow borom bi subhaanahu wa taala sellal ci dimbali gën koy dimbali rabbana yow suñu borom aman naa gëm nan bi maa ci li nga xam ne ansalta wàcce nga wattabaanaa topp nan ar rasula yónnente ba faktub naa kon yàlla nga ñu bind rek maa saay din ànd ak way seede ya yow borom bi ñun de gëm nañ say aaya te it sa yónnente bii ñu wax yónnente yàlla Iisa danañ ko topp kon nag ngalawaay yow borom bi ci sa mbaax rek ak sa tawfeex bind ñu ci mbooloo mi nga xam ñooy seede sa wéet mbooloo mi nga xam ñooy seede sa dëggu yónnente bi léegi nag su borom di nettalee fii yahuud yi complot woon jug jëm ci yónnente yàlla Iisa te seen mbir nekkul lu mooy
bëgg koo rey mu jeex noonu wa makkaroo pexe nan wa makkara mu pexe allahu yàlla wallahu yàlla day xayrul maakirin mooy gën gaa màgg gi way pexe yi mooy gën gi way pexe ñoom day dañoo tëral ay pexe te seen pexe yi nekkul lu mooy pexe wu ñaaw yu jëme ci yonent Yàlla Isaa te mooy ñu rey ko rek su borom nag daal di gàntal seen pexe moomu yëkkati yonent Yàlla Isaa jëme ko ci asamaan ci lu dul lor di ko laar bàyyi ko si ñoom waaye mu seet kenn si ñoom koo xamante ni ci ñoom la bokk di noonu yonent Yàlla Isaa war ko mu Yahuda mu jox ko melaw yonent Yàlla Isaa xam ne ñoom kooka lan gis salble ko rey ko jàpp ni yonent Yàlla Isaa alayhi salaam moom lan rey wa makkaroo pexe nan wa makkara mu pexe allahu yàlla loolu mooy li ñu tuddee musaakara ci ñi jàng bayaan waaye suñu borom moom xam nga du pexe ëpp na loolu waaye dafa wax ak ñoom ci kem na ni defee rek wallahu yàlla day xayrul maakirin mooy ngeen gi way pexe yi maanaam moo nasaxal seenu pexe is fàttalikul jamono ja nga xam ne qaala wax na allahu yàlla yaa xiisa yow xiisa inni naka man mutawaffiika maay aji faat la ci waxtu wa nga war a faatu wa raafi'uka te maay aji yëkkati la ilay jëm ci man wa mutahhiruka te maay aji laabal sax minal lasiina ci ñi nga xam ne kafaroo weddi nan fàttalikul bi suñu borom subhaanahu wa taala waxe yonent Yàlla Isaa ni ko yahuud yi day pexe mu rëy min yëkkati jëme ko ci yow te lépp di pexe mu ñaaw te seen namm mooy ray la duñ ko man de ki nga xam ne daal moo la fiy jëlee mooy man mi la sàkk te njëkk ma la fiy jëlee sax danaa la yëkkati yóbbu la ci ko asamaan danaa la laabal itam ci seen pexe yu ñaaw ak seen jëf yu ñaaw yi ñu yëkkati jëme ko ci yow wa jaa'ilul lazina may aji def ña nga xam ne ittaba'uka topp nan la fawqa alladina ñu nekk ci kaw ña nga xam ne kafaroo weddi nan ilaa yawmil qiyaamati jëm ba ci bisu taxawaay ba ñi nga xamante ni ñoom ñoo la nangoo topp nangoo dox ci diine ji ngi leen di woo gëm la danaa leen def ñu féete kaw ñi nga xam dañoo weddi sag nubuwa dana def ñu not ñi nga xam dañu laa noonoo ba keroog bis pénc di taxaw wa jaa'ilul lazina maay aji def ñi nga xam ne ittaba'uka weddi nan la ittaba'uka topp nan la maay aji def ñi nga xam ne ittaba'uka topp nan la fawqa lazina ñu nekk ci kaw ñi nga xam ne kafaroo weddi nan ilaa yawmil qiyaamati jëm ba ci bisu taxaw su ma ilaya topp jëm na ci man nag marji'ukum seenu dellu fa ahkumu may àtte baynakum seen diggante fii maa ca la nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tax téléphone di wuute fii ci moom su ko defee nag seeni mujj nag mooy ëllëg ngeen teew sama kanam ñëwee doon nag ña gëm ñëpp su borom àtte seen diggante ci dëgg àtte bi nag lam leen di àtte mooy lan wuute woon ci mbirum yonent Yàlla Isaa fa amal la si na daal gaa yi nga xam ne kafaroo nekk nañ yéefar ñooñu day fa u'adhibuhum danaa leen mbugal xadaaban mbugal sadidan mu tar fii dunya ci àdduna wal aaxirati ak alaaxira ñi nga xam ne dañoo weddi nubuwwa yonent Yàlla Isaa wuuteeg diineem yàlla day moo leen di mbugal mu tar te mooy daan leen rey daan leen jàpp alaaxira nag mu mbugal leen ci sawara jahannam wa maa lahum déet di leen ñeel min naaziriina ci way dimbali amul kenn ku leen mën a aar ba mbugalum yàlla moomu du wàcc seen kaw wa amal laziina daal gaa yi nga xam ne amanoo gëm nañ wa amilu te ñu jëf as-saalihaati jëf ju yiw ñooñu day fa yuwaffiihim dana leen matale ujuurahum seen yool nee na ñi xam ñoo gëm ba noppi nag jëf-jëf ju yiw ju baax jëf ju mat ju amul benn manqué ñooñu de suñu borom dana matale seen yiw te mooy fay jëf ju baax jën jëf fay gu mat goo xam ne si du am dara lu ci manqué
wallahu yàlla laa yuhibbu du wopp az-zaalimiina way tooñ ñi nga xam ne si dañuy tooñ yàlla bëggu leen kon nag ki nga xam ne bëggul ñu tooñ moom du tooñ ab jaam daalika loolee natluuhu danañ ko jàng alayka ci yow muy xibaar yi dan la koy net li yonent yàlla Muhammad minal aayaati ci ay aaye alquran wa dikri akub téere alxakim téere badi bun xereñe téere bi nga xam ne laa yaatihi albaatilu min bayni yadihi wala min xalfihi téere bi nga xam ne ay neen ak caaxaan du ko dikke ginnaaw du ko dikke kanam ca la lay net li xista yi inna masala xiisa naka melaw xiisa xindallaahi fa yàlla kama fali aadama ni ki melaw aadama xam nga délégation najaraan bi ñoom dañoo bëgg a saxal nekkug yàlla yonent yàlla Isa su ko defee su borom wax yonent bi alayhi salaatu salaam ni leen wax leen ni leen melaw yonent yàlla Isa te mooy juddu ci lu dul bàyyi ba tax ñu di ko yéemu am na beneen melaw bu ko gën a yéem te mooy ki ñëw jamono ci lu dul ndey ak bàyyi te mooy yonent yàlla Isa te mooy yonent yàlla Adam inna masala Isa naka melaw Isa indalaa fi yàlla dañ koy yéem ba tax ñu naan ba tax ñu koy wool ak yàlla ak uluhiya ndax lan dafa judd ci lu du bàyyi kama fali aadama mi ngi mel ne melaw aadama moo gën a yéeme kat ndax judd na ci lu du ndey ak bàyyi moom nag xalaxoo sàkk na ko moom aadama min turabin ci suuf yàlla jël suuf tabax ci jëmmam su ma xaala topp mu wax la wëñal ko ku nekkal fa yokkoor mu nekk ginnaaw ba nag yàlla ni ko nekkal mu daal di nekk jëmm ju dox dëgg la nag kun fa kaana muy passé waaye li tax mu def ko mu daal di dafa bëgg nga teewlu amuk loola ku nekkal fa yokkoor mu nekk alxaqu dëgg alxaqu lii mooy dëgg min rabbika bàyyi ko sa borom lii mooy dëgg bàyyi ko sa borom kon nag falaa takun ngalabul nekk minal mumtarin di bokk ci way sikki ya kon bul sikk mukk ci mbirum yonente yàlla Isa bul ko def mukk am na ñu ñëw di dàggasanteeg moom yonente yàlla Muhammad ci mbirum yonente yàlla Isa te mooy délégation najaraan boobu ñoom li leen yàlla li suñu borom wax yonent yàlla Muhammad mooy lii di bëgg ñëw mu nekk fa man koo xam ne xaajaka dàgg sant na ak yow fa man koo xam ne xaajaka dàgg sant na ak yow fii ci mbirum yonent yàlla Isa min baxdi maa jaa ak ci ginnaaw ba nga xamee dikkal na la minal ilmi ci xam-xam muy ginnaaw ba nga xam am nga dëgg gu leer ci mbirum yonent yàlla Isa kii ñëw di dàgg sant nga naan la yàlla la baa doom yàlla faqul waxal nee leen taxaalaw kaay leen nadduxu ñu woo abna ana suñuy doom wa abna akum ak seeni doom wa nisa ana ak suñu jigéen wa nisa akum ak seeni jigéen wa anfusana ak suñu bakkan wa anfusakum ak seeni bakkan su ko defee nag su ma nabbu taayil topp ñu toroxlu fa najal ñu def laxnatallahi rëbbum yàlla xalal kaadibina di nekk ca way fen ya mooy liñ tuddee mubaahala mooy ab yonente waatoo ak ña koy weddi nee ngeen yonente yàlla Isa yàlla la nee ngeen doom yàlla la nee ngeen mooy aji ñetteelu ñett ya bu fekkee loolu ngeen wax ngeen jàpp ni mooy dëgg ci yéen kon kaay leen génn leen li ngeen am seeni doom seeni soxna yéen seen jëmm ngeen génn man ma génn li ma am keroog yonente yàlla Muhammad génn na sayyidatuna Fatima génne Xasan génne Xuseyn ni ñii la am aco léegi nag nan toroxlu jëm ci yàlla ñaan ki nekk ci dëgg yàlla teral ko waaye ki nekk ci fen yàlla toroxal ko fooxul waxal taalaw kaay leen nadduhu ñu woo abna ana suñu doom wa abna akum ak seeni doom wa nisa ana ak suñu jigéen wa nisa ak seeni jigéen wa anfusana ak suñu bakkan wa anfusakum ak seen bakkan yonent yàlla Muhammad daal indi Fatima indi Hasan indi Xuseynu daane allahumma haulaay ahli ñii ñooy samay ñoñ ñii mooy samay njaboot ñii laa am kon nag yéen indi leen ñi ngeen am yéen waa najaraan ndegam ngeen Isa yàlla la su ma nabbu taxil topp ñu toroxlu ñaan suñu borom fa najal ñu def laxnatallahi rëbbum yàlla xalal kaasibiina di nekk ca way fen ya ñi fen suñu borom wàcc ñoom ak rëbb ak mbugal te loolu mooy ak waatoo waaye nag seen kilifa ya xam na ni yonente yàlla Muhammad moo nekk ci dëgg xam na ni nag mu baax la moom ku ko def akub yonente toroxte te dong nga see jëlee moo tax nanguwuñ
dañoo wax rek nag ñu may leen ñu gisee naka leen gisee seen biir daan ne lii mu ñuy woote bi buñ ko ci fekkee dinañ ñàkk suñu doom ñàkk suñu alal ñàkk suñu jëmm kon buñ ko ci fekk mukk waaye nag ba ndikkee ci yonent Yàlla Muhammad ni ko mu baaxale bi nga jéggal ñu ko duñ ko man mu ne leen kon ngeen tuub rek mu ne ñu ne ko mënuñoo tuub mu ne kon ñu xare ak yéen ñu ne ko kon tee ngaa bàyyi rek ñuy joxe jizya xam ne ci jizya boobu ci lan mujj inna hada naka lii la huwa moom alxasasu mooy xista ba lii mooy njàngat ba ci mbirum yonent Yàlla Isa te mooy dëgg nga amul benn sik sàkk kon nag inna hada naka lii huwa moom la huwa moom alxasasu mooy njàngatu alxaq bi aji dëgg kon lii mooy dëgg wama min ilahin amu ci benn yàlla amu ci benn buur ilallah ndar yàlla kon amul kenn kuy wootoo ak yàlla muy dëgg baa ñu koy wooteel ku may borom bi subhaanahu wa taala kon loolu nekk na tontu nasaraan yi ci wax gi ñu wax naan yàlla ñett la wa inna allaha nak yàlla la huwa moom alxasisu mooy aji tedd ci nguuram alxasisu fi mulkihi waaye alxaqi mooy aji xereñ ci ay jëfam fa in tawalaw ndegam dëddu nan bu ndëddoo walif saxal ni yàlla benn buur képp la kon day ay yàqkat lan te nag fa inna allaha nag yàlla alimun aji xam la bil mufsidina ci way yàq yi te yàqkat yi yàlla xam na leen te it dana leen fayanteeg ñoom ci seen yàq googee wa sa yujaasihim ala dalika char al jazai allahuma salli ala sayidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi